sama mbokk ma ndeysaan yal na yàlla yërëm ko duut gi médecin dafa waxtaan ak Serigne Abdou ni ko man daal balaa waxtaan werante wee jeex ma wax ko Cheikh mu ñëw wax ma ko ma ni ko demal jëli ko mu ñëw mu ni ma dama doon laaj ndax at yii di ñëw defewuloo ni daañu dellu ci sunu diiney maam yi mu ni ma waxin la mu ni ma ndax itam ci milieu jàngkat yi dañ ciy faral di werante may laaj ndax xaraam na wala xaraamul ma ni ko dafa mel ni ku leen ne xaraam na rek tooñ leen dellu ci diine maam yi ma ni ko dafa mel ni ku leen ne xaraam na rek tooñ leen te it nit ñi ma ni ko dafa am yu ñuy gëm te boo demee ba sa xol tàng jër ngir ay boroomu kàttan yu wàcc sa réew exploité la rey la ba nga dee teg la loo attanul da nga dem a dem ba defe ni loo duggati rekk mu def la loolu la cay mujj nga ni waaye teemaa dellu ci la sama maam nekkoon ka ko gëm dëgg nag boo ko teree rekk ngeen xare moo tax ma ni ko xaramul ma ni ko dellu ca diiney maam ya xaramul wante dafa doyadi waaw ma ni ko ndax it nit ñi xàmmewuñu li xaram ak li doyadi ma ni ko borom kër nàmp biberon xaramul ci moom wante doyadi na ci moom ma ni ko noonu la rek moo tax xaraamul wante rek it taxul nag ñi jàng ñam xam li ñam di jëriñ yaramu mag bala ñoo digal mag muy jël biberon booba dara desatut waaw ba moo taxit ñu nit ngënk yi ñëw ba noppi ulul azmi min ar-rusul jële ci yàlla li ñu jële ci yàlla Ibrahim ak Moussa ak Isa ak Muhammad yal na dolliku xéewalu yàlla nekk ci ñoom li ñu indi doo ko mën a jéggi di dellu ci sa noom wala boo ko defee doye di dugg waaw ngi mel ni mag moo xëy di nàmp biberon moo tax ñu ni l'islam diine tànn la boo ci xasee dugg jeex na dugg nga ne rubba ndax diine tànn la waaw waxuma yow sax nga tànn waaye yàlla yi tànn na la te yow mi tànn yàlla liibaru la waaye moom mi la tànn itam tax na liibaru la waaw ñaari ñàkk liibar yëpp nag ci yow la ne waaye moom liibar na ci lépp waaw te it ci waxante daf koy wax bu simple waaw tudd ku baaxam ni maa ko tànn ci àdduna te bu àllaaxira it mu yiw jeex na takk du ca teg dara ndax yàlla ku mu tànn taxawu la wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l-axirati la min as-saalihin mu jeex takk doy na maa tànn diw ci àdduna
te bu àllaaxira it du fa yiwadi warlu naa ko doy na waaw